أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم Imam Alioune Cissé imam ratib Sacré-Cœur 2 président fondateur de la culture musulmane de cette même cité. Gars yi koy laajte nee nañ conférence générale bu amoon góoru ñaari jabar yi nan lañ war a def. Yow sama classe bi nga bëgg wax waaye man sama ñaari ñu ngi ci kër gi. waaw góor ñaari jabar yi nga xam ne dañoo nekk ci benn dëkk wala ñaari dëkk nga bëgg a xam. waaw par exemple ku góor ki bu ne awo bi nekkee Dakar ñaareel bi nekk comme par exemple Thiès yooyu noonu daal. waaw loolu moom yomb naa àtte waxoon naa ne yàlla wax na ci amana rasul ne laa yukallifu laahu nafsan illaa wus'ahaa il n'a jamais chargé un fardeau à quelqu'un qui ne peut pas le supporter lu tax ba nag ñun ñu bëgg a teg suñu bopp sas boo xam ne yan boo xam ne ñun antanuñ ko gis nga ka nekk Thiès wala ka nekk Dakar sëriñ bi fu mu ko fekk rek bu dee Thiès na fa toog bu dee Dakar na ko toog rawatina nag li ñuy vivre ñun au Sénégal les régions sont fermées amul benn région boo xam te ni mën nañ faa jóge ñoo ci beneen région ku dégg bëgg ndigal kenn mën la jóge fii ci Dakar di dem Thiès c'est interdit lépp nag prévision bu ñuy jël pour que affaire bi bañ a propager donc bu dee loolu bu dëkk ak dëkk vraiment loolu moom yomb nañ li ñu ci wax bu fekkee sëriñ bi fekk na ko Thiès ko na toog Thiès ko bu fekkee toog na ko Dakar na toog Dakar su ko defee nag soxna si ka nekk Thiès bu toogee Dakar na comprendre li tax ñu tëj jàkka yi tëj jumaa yi loolu moo tax man tam ayam ñu aj ko ba ka feebar bi jeex waaw bu dee ci benn kër nag moom benn kër néeg bi mën na aye parce que ci benn kër la waaye bu dul benn kër moom dëkk moom. léegi bu jàllee da koy fay. kan ci day fay la déedéet du ko fay ba circonstance oblige du ko fay. kon du ko fay deful bàkkaar du ko fay ndax deful bàkkaar waaw mais nag dina baax tam ñaari soxna yi ci maslaa ñu juboo ci mais buñ ci jubagul tam nag sëriñ bi moom li état bi santaane ba pare fekk alxuraan indi ko dina wéyal loolu benn bàkkaar fekk ko ci amul lu ñuy fay du bor bu ñuy fay waaw. maam ñu dem tamit ci xew yeeg ndaje yeeg yooyu noonu gis nañ ne xew yi bu njëkk ba gars yi dañ doon yàq xaalis di def yebbeeg yëpp léegi gis nañ ne takk jàkk rek la ñuy takk. après mu jeex ku jigéen ki sëy. est-ce que danañ dem jàkk ci safar man de maam la mosquée est fermée donc def naa demoon jàkk ci kër yi la gis nga on revient encore en arrière pourtant yéen jigéen ñi yàlla tere woon neen yàq ngeen lànk inna allaha la yuhibbul mufsidina toujours ñi nga waraate inna allaha la yuhibbul mufsidina Dieu n'aime pas les gaspillages gis nga man ba fekkee ni nit ñaa ngi dem màkk damay waraate ba ñuy dellu si les festivités le retour des pèlerins yàq dong la nag yi ñuy rey peinture yi ñuy peinture kër yi li ñuy indi ay njëkk yi ak yu kenn xamul ba ci alxuraan dañuy jàng yàlla taxul bakkan moo tax gis nga yooyu yëpp xam nga yàlla tere woon na leen ko ngeen lànk yàlla indi nag coronavirus ni léegi nag bu ko kenn defati waaw xam nga nag léegi comme ragaluñu yàlla ñu ragal nag corona bi gis ngeen ko de xam nga yàlla tere woon na gaspillage ngeen lànk léegi yàlla indi corona léegi nag kenn dootul gaspillage waaye kenn dootul toog bay ma tekk yi ci kër yi sax moom jeex na pourtant loolu la yàlla santaane woon loolu la alxuraan indi woon yéen jigéen ñi ngeen yéen a lànk da ngeen di festivité corona ñëw nag ni ngeen nag imposé leen la yàlla waxoon ngeen bañ corona imposé leen kon ngeen nangu ko waaw. xam naa corona bu jàlloon tey. yaakaar nga ni ñoom ñu yeggali lu ñu doon def wala dañuy continuer ci même lancé bi. c'est-à-dire lan. corona bu jàlloon tey. waaw parce que yaakaar nga ni nit ñi. nekkaat ci xumbaay mbumbaay yi sëy beeg yooyu yebbi yeeg yooyu noonu wala dañuy continuer ci lancé corona bi. wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin yàlla def ni il faut vous rappeler les recommandations du Seigneur. Ça vous sert de trois choses. Ça vous rafraîchit la mémoire. Ça vous approche de votre Seigneur et ça vous met en audience avec votre Seigneur. xam nga leçon bi nu yàlla def nii soo paree bu parlee dañoo war a sant yàlla d'abord parce que moo naan la in shakartum la azidannakum tant que vous me remerciez je vous donne davantage. Voilà pourquoi je dis que un bon croyant ou une bonne croyante n'ont même pas besoin de demander à leur Seigneur. Ils n'ont qu'à le remercier à tout moment. En grammaire arabe, on l'appelle l'âme conditionnelle. Le in shakartum, tant que vous me remerciez, moi votre Seigneur, la azidannakum, je vous donne davantage.
donc on doit le remercier d'abord ba pare nag ñu tirer leçon ba lii nga xam te ni fa tabarakallah jàll na fi ñu am ci leçon boo xam ni ñu jéem a seet la yàlla tere woon yëpp ñu bàyyi ko xam nga yaa ngi génn affaire festivité ay caaxaan dong la ay bàjjana ki tàntaa ki nijaay ak yooyu yëpp ay caaxaan la ma ne la nga yàq am nga mbokk mu feebar moo xam te ni ordonnance war na ko am ko am nga mbokk moo xam ne bu añee du reer koo gis jox ko asaka wala ku gis jox ko móorum koor mënoo ko dépenser foofu bu fekkee seytaane la wa man yattaxida seytaane waliyan min dunillahi faqad xusira xusraanan mubiinan ya'iduhum wa yumannihim maa ya'iduhum seytaane illaa xuruuran képp ko te topp seytaane bàyyi jëfi yàlla xam nga loo ci jëlee su ëllëgee bu ngeen tasee seytaane la xaw ma la woon bu ma xam man dama doon jaamu yàlla yal na yàlla musal ci loolu donc dañu war a tirer conclusion seet li yàlla bañ dañu ko tere ñu jéem ci seet li yàlla santaane te ñu war koo def ñu jéem ci dama naa leçon la buñ ci war a tirer pour ëllëg la. waaw mbokk yi ñu ngi leen di ñaanal yàlla sàkku seen ñaan ndax du ñu sàkku seen ñaan ku nekk soxla nga ñaan dinaa leen tam laaye biir ci ñaan yin ciy def ñaan yin ciy def nga xam te ni téere yi indi nañ ko borom xam-xam yi indi ko te mu nekk tam lu aw yoon ndax sunu borom nee na wa nunazzilu mina al-qur'ani maa huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina maa leen wàcceel alxuraan muy saafara bépp jàngoro pour kan way ragal yàlla yi kon yan yàlla boole ca way ragal yàlla yi ñaan yin ciy def ñu ngi ciy joxe lu demee ni salaamun qawlan min rabbin rahimin 28 fois di ko joxe benn aaya bu ñuy wax kaafatan kama yuqaatiluunakum kaafatan kooku alxuraan la dafa nekk ci deuxième aaya bi nga xam ni sunu borom bi yéefar yi tooñ yonent bi maan ko muñal keroog ba nga xamee ne muñ jeex na dafa wàcc ñetti aaya bu njëkk ba dana yaa ayyuhan nabiyu jaahidil kuffaara wal munaafiqiina waghluz alayhim wa ma'waahum jahannama ba ko topp wa qaatilul mushrikiina kaafatan kama yuqaatiluunakum kaafatan boobu nag kama yuqaatiluunakum kaafatan bu la neexee 28 bu la neexee 33 bu la neexee li mu kon 70 bu la neexee li mu allahu di 66 muy ñaar li ko des tam maa ngi dégg ci Pape Malick Sy fa tabarakallah bu Tiwaawan ñu jaar foofu ziyaare waa Tiwaawan ziyaare waa Pire fa tabarakallah fa la ñu bokk mu ne maam Maodo nee na su mbas amee maanaam épidémie ñaari baat yi ku dégg rek ñu tudd rek corona rek na nga ne li yàqtaa tarafan tifli ndànk suuf li yàqtaa tarafan tifli suuf bi ko des nag sunu maam Alaaji Ceerno Dramé bu Andulaay bu ndànd doomam bu neex Mamadou Maxtaar Dramé di caatam de suñu mbokk de suñu xarit de suñu njaay fàttali na ma la maam Ceerno Dramé daan def su mbas amee mbas mooy épidémie xam nga bépp ñaan booy def rek na nga commencé astaghfirullah ndax borom bàkkaar yàlla du ko nangul dara nga teg ci Faatiha benn yoon gannaaw astaghfirullah Faatiha benn yoon salaatu Faatiha benn wala ñett nga wax salaamun qawlan min rabbin rahimin comme bële 66 fois mooy limu allahu nga teg ci yaa salaam 66 fois muy limu allahu nga teg ci yaa wakiilu 66 fois muy limu allahu nga teg salaatu Faatiha 66 fois kon nag lii lépp nag ci vaccin yi la bokk xam nga vaccin lan la bu nee épidémie am dañuy vacciner population yi so maladie bi ñëwee du dugg vaccin yaa ngi nii yaa na ko yàlla nangoo